asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat TV di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine. Plante de la semaine bi nag garabu kàdd wala arbre de la semaine sax parce que kàdd mun nañu du plante mais arbre la si tubaab voilà muy garab gu mag la. ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar foofu la yor cabinet ñi nga xam ne bëgg nañ koo seeti am jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram numéro moo nekk ci suuf écran bi voilà. Professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la tey nag garabu kàdd lañ bëggoon nga ñëw fàttali ñu ay njariñ yi mu am ci wér-gu-yaram doomu aadama ak ni ko doomu aadama mën a jëfandikoo. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Pape Mor Lo maa ngi lay nuyu di la ziar. ngay delloo ziar. di nuyu sunu mbokk internet yëpp nga xamante ni ñu ngi suivre sama xalaat TV. kàdd nag garab la gu am solo muy acacia albida. nga xam ne bëri na lu muy faj. ci wàllu fajum cosaan wala fajum olof. bu ñu ñëwee premièrement dañuy ñëw ci xas bi xasu garabu kàdd. xas mi baax na ci nga xam dañuy amee bëñ bi metti bu ñu amee bëñ bi metti dañ koy baxal. di ko gàllax di ko tuur gàllax di ko raxasee bëñ bi di ko lok noonu. ci tàngaay bi mais day nekk tàngaay bu nit bu kii bi ñeme nag. boo xam ne gémmiñ gi da koy ñeme. baax na ci moom. ñi nga xam ne dañu am problème pneumologie muy problème mu dënn. moom it bu ñu amee xas bi. muy écorce bi di ko baxal di ko naan baax na si ñoom. ñi nga xamee ne dañuy amee li ñuy wax indigestion. mooy bu ñu lekkee du gaaw a rees. wala rees gi day am jafe-jafe. moom it xasu kàdd baax na si ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee ndoxu siti. ñoom it mën nañu utiliser xasum kàdd. xasum kàdd aussi bokk na ci njëriñam yi muy anti infectieuse la maanaam infection ñi nga xam ne dañu amee infection. muy infection urinaire wala infection bu ñu mënti am. bu ñuy am xasu kàdd. di ko baxal di ko naan dina leen utiliser dina baax si ñoom. mën nañ ko def tamit bain de bouche. bain de bouche baax na ci. mën nañu tamit nekk xasu kàdd baax na ci ñi nga xam ne dañu amee bët yu jaune. nga xam ne ba couleur bët yi dafay jaune ñu amee yenn feebar yu mel ni pays yu demee noonu. baax na ci ñi nga xam ne dañu amee lu mel ni jaare. biir bii daw. aussi bu ñu amee xasu kàdd di ko baxal di ko naan yàlla mën na leen a saafara. ba ci ñi nga xamante ni dañoo amee hémorragie. moo xam interne la wala externe. nga xam ni deret ji day sotteeku noonu day dagg gi deret ji sotteeku bu ñu amee xasu kàdd baax na ci ñoom. xasu kàdd baax na ci ñiy nàmpal. dina yéegal seen meew seen soow. ba wenn dina am soow. kon baax na ci ñooñu. bu fekkee ñëw nañ ci racine bi. waaw racine bi mooy reen yi. su ñu amee reen yi di ko baxal aussi baax na ci li ñuy wax aphrodisiaque la maanaam li ñuy wax wàllu sëy. ñi nga xam dañoo néew kàttan ci wàllu sëy. suñuy jëfandikoo reenu kàdd yàlla mën na leen dimbali bañ saafara ko. kon yooyu yëpp kàdd moom pap mën na ko am na ci saafara. léegi nag si jëfandikoo bi. ci jëfandikoo reen yi xas bi ñoo bokk lu leen di jëfandikoo boo ci am. da nga koy baxal. soo ko baxalee da nga ciy naan lu man tolloog digg kaasu ndékkikaay. ñaari yoon ci bis bi suba ak ngoon. su fekkee lu ñuy naan la. mooy naan yi ñu doon wax mais bu fekkente ne bi ngay galaxndikoo. moom da ngay jël rek di galaxndiku maanaam di log boo ko lagee ba mu sedd. nga yàbbi. pour ñi nga xam ne dañoo amee bëñ bi metti. d'accord mais ñi nga xam ne dañuy naan moom. dañuy baxal rek ñu amee lu tolloog digg kaas naan ko suba. ak ñu naan ngoon ñu naan. waaw incha allah. d'accord loolu kon yaakaar naa du lu compliqué. lu yomb la te kàdd am na ci réew mi. am na ci bëri na waaw kon loolu am na solo professeur. kon ñu bàyyi la bu fekkee am na loo xam tam bëggoon nga ko conclure vidéo bi. ñu bàyyi la nga wax ko. waaw li ñu ciy conclure rek mooy lu mel ne xob yi. baax na ci sëqët wala problème mu dënn. mais xob yi dafa xaw a sew. donc am ko day xaw a jafe. si xob yi sew la. waaw xob yi dafa xaw a sew am ko day xaw a jafe. moo tax ñu focaliser wu rek ci xas bi ak reen bi waaw. donc di leen joxaat dig daja rek ci beneen vidéo bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullah.